abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. suñu boroom mi nga xam ne dañ koy ñaan ay ngëneelam waaye duñ ko laaj ay jëfam yàlla suñu boroom mi nga xam ne day fay jaamu yàlla ci rafetal ak ngëneel yàlla mi nga xam ne dana mbugal aji moy ko ngir maandute di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom nañu jàng waxi yàlla ji di wax ne bépp bakkan bu yàlla bind muy bakkanu nit muy bakkanu lu dul nit dana faatu nit ni muy faatoo noonu la jur gi di faatoo yiy naaw ak yiy dox ci suuf yépp dañuy faatu waaye nit mooy ki nga xam ne bu ëllëgee ay jëfam dañ ko koy fay bu fekkee ne jëf ju rafet la ñu fay ko ko bu fekkee ne safaan ba it ñu fay ko ko bokk jullit yi nañu fàttaliku dee mi nga xam ne mooy mu jëntalu lépp luy dund mooy yegguwaayu lépp lu am ci kaw suuf dee moomu nga xam ne kilifa ak ku ñu yilif ñoo ci yem buur ak baa doole ñoo ci yem ab sang ak ka ko sangal ñoo ci yem ñu bàyyi xel ne àdduna bi kërug jëf la waaye am na geneen kër goo xam ne kërug fay la di kërug xisaab kër googee nga xam ne doomu aadama bi lu mu jëfoon ci lu baax des na ko fay ba mu mat sëkk waaye lépp loo xam ne jëfoon na ko it ci ab safaan des na ko fay ba mu mat sëkk bis boobee nga xam ne aji rafetal dana gis payug rafetalam waaye aji ñaawaloon ci àdduna it dana gis payug ñaawalam bokki jullit yi suñu boroom ne bis boobee nga xam ne bakkan bu ne la mu masoon a jëf ci àdduna danañ ko teg ci kanamam lépp loo xam ne masoon na koo jëfit muy ab safaan des na ko teg ci kanamam mu xool li nga xam ne mooy jëf yu rafet yi mu sant waaye bu gisee jëf yu ñaaw yi mu jëfoon day bëgg lool jëf yu ñaaw ja sori ko naan law anna baynaha wa baynahu amadan baida jëf sa jëf ba noppi bëggoo mu jege la nga bëgg koo sori lool kon jëf ja dafa rafetul bokki jullit yi doomu aadama ay jëfam mu néew mu bari mu rafet mu ñaaw ñu ngi koy denc ndaxañ ko ci ab téere boo xam ne bu ëllëgee danañ ko jox imma mu nangoo ndeyjooram su boobaa texe na wa imma mu nangoo ko càmmoñam su boobaa texee dina bokki jullit yi nañu bàyyi xel jëf yi di ko jéem a rafetal waaye nañu bàyyi xel jëf yi it di ko jéem a rafetal te watandiku jëf yu ñaaw yi ak wax yu ñaaw yi bokk jullit yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne nii bëgg nga suñu boroom soril la safara bu fekkee ne bëgg nga suñu boroom may la aljanna na nga fexe maanaam ba booy dee na la fekk ci gëm yàlla gu mat sëkk booy dee bu mu la fekk mukk ci bokkaale waaye booy dee it na la fekk ci loo xam ne nii lu rafet la lu yàlla gërëm la bokk jullit yi loolu bu amee jaam bi nu mu war a def mooy fexe ba fu mu toll rek suba ak ngoon guddeeg bëccëg mu fexe bay dund ci lu rafet fexe bay jëf lu rafet di ko wax te di ko dund ndax xamuloo dee fan la lay fekk te bu la fekkee ci lu rafet amaana da ngay texe waaye bu la fekkee ci ab safar it amaana doo texe laaj nañu nitu yàlla benn nitu yàlla ñu ne ko waaw àdduna bii nga xam ne moom la yàlla di ŋàññ
ak di ko soriloo nit ñi ak di leen ko wattandikuloo ban àdduna la mu ne leen mooy àdduna bi nga xam ne danga koo am àdduna bi nga xam ne moom la yàlla ŋàññi mooy àdduna bi nga xam ne danga koo am te lu dul àdduna taxul nga am ko waaye àdduna bi nga xam ne danga koo am ngir laaxira àdduna boobu yàlla suñu borom gërëm na ko kon nit bu amee xel day fexe ma cër boo mën a am ci àdduna nga am alal nga am xam-xam nga am man-man nga am ay pexe bu mu tax mukk nga fàtte say cër ci àllaaxira kon doomu aadama day liggéey fii waaye nag liggéey bi ëllëg lañ ko koy fay kon nañu fexe maanaam ba tënku ci ndigali suñu borom yi waaye nañu fexe ba tere ba sori tere yi suñu borom yi ab jaam bu xëyee war na xisaab boppam bu bëccëgee war na xisaab boppam bu ngoonee war na xisaab boppam bu yewwoo war na xisaab boppam ba xam moom mi li mu weesu démb ak barki démb ci lu mu ndax lu rafetoon la mu wéy ca bu fekkee ne ab safaan la it mu fexe maanaam ba bum ca delluwaat allahumma ahsin aqibatana fi l umuri kulliha wa ajirna min xisyi dunya wa azabi al axira allahumma ajcal alsalamata wal aafiya wal amna tasuudu biladana xaasa wa bilad almuslimina aama rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaxirati xasana wa qina adab annar yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iri almuslimin fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bës cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf